jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk internet yéen ñuy topp seen bii di NGTV tey la talaata ñaar fukki fan si weeru août 2024 ñu fas yéene ñëw compal leen as lëf si lu yéenekaay yi xëy génne tey waaye laata loole képp kuy gan si page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi bu leen fàtt di like vidéo yi te di ko partagé jëri presse bi ñu dooree ko journal bi di enquête ñëwaat bu baax si li nga xamante ni kan moo di suñu pétrole ak suñu gaz bi nga xamante ni jamono ji nag maanaam gouvernement bu bees bii kat nee nañu maanaam seen xel nag dafa téy bu baax si contrat yi fi jotoon am ba tax nag ñoom ñooñu daal ñu bëgg lañ bëtuwaat bu baax a baax gën a yeesalaat contrat yi nga xamante ni nag moo ñeel suñu pétrole ak suñu gaz bi ginnaaw bi ñu xamee ne nag jamono ji nag mën nañ ñu pétrole ak gaz boobee moo nar a développé bu baax li nga xamante ni moo di Sénégal gii mën nañ ne nag bi journal boobu tey ak ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak xelam bu tey ba léegi si ñi nga xamante ni ñoo fi yoroon Sénégal seen doxalin bu ñaaw ñoom ñooñu nag nee nañu daal ba léegi daal foofu ñu ubbi ab enquête si ñoom journal bi di critique yi nee na maanaam ñooñu ba léegi seen xel dala gudde ginnaaw bi Ousmane Sonko annoncé ne kat ñoom ñii nag foofu ñoom ubbi ab enquête yi ñoom maanaam def leen li nga xamante moo di audit seen xel te dalatul nelawatuñ ba yandoor te ñooñu nag du ñenn ñu doon ñi nga xamante ñoo di kër waa kër Macky Sall yi nga xamante ni ñoo fi nekkoon di buum mi di defa ko dindi journal bi ne enquête audit yooyu nag mën nañ ne amaan nañ beneen équipe bu bees tàq boo xamante nii nag day fekk si waat ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon pour ñu gën leen a jàppale si audit yooyee ñu gën a leeral li nga xamante ni moo di alalu askan wi fan lañ ko dugal procureur de la république nag pare na pour entamer li nga xamante ni moo di liggéey bi pour nar si ànd ak ñi nga xamante ñoo di parquet bu Dakar waaye ñi féete ci opposition bi di nee nañu lii daal règlement de compte képp la yéenekaay bi di wax si Populi kay nee na lu jot lijjanti mooy accident yu bëri yi di am si kaw tali bi yéenekaay bi waxtaan ak ki nga xamante ni moo di Korom ak Faye saltige bu mag boobee di wax ne daal si ñu tali yi nga xamante ñoom la ñu tabax bëri na yoo xamante fañ ko tabax ay këru junne la musiba naaru laay Korom ak Faye di wax ne képp ku ma weddi nag seetlal bu baax rek accident yi fi nga xamante ni fa la ñu amee yoon yi bëri accident yëpp mën nañ ne ay këru junne la te junne yooyu nag mën nañ ne nit ñi ñoo di fekki waaye fekkiwuñu kenn te Korom ak Faye di wax amul si loolu de nee na nag mën nañ lii nag am na ab solution El Malick Ndiaye feetu ko sa wet ga nekkoon solution ko mënul ñàkk nag moom ndax nag li nga xamante ni mooy xew si télé bi nag jamono ji nag dafa jéggi dayoo te lii nag mënuñ koo seetaan mukk muy daal di wut ndax lu tolloog ñetti fan képp maanaam ay bakkan yu bëri daal di wadd si li nga xamante ni moo di si télé bi kon nag il faut ñu teg ay sart yu diis gann si kaw ndoodu ñi nga xamante ñoo di safoor soosi journal bii di Les Échos kay nee na ñi nga xamante ñoom lañ nar a seppi seen loxo si laax bi du ñenn ñu dul kërteskaay xibaar yi nga xamante ni amuñu ay papier te seen raa nag mën nañ ne di leen araftu bu baax a baax di ay rajo wala sax ñu nekk ay site internet seen raa di xam le ne daal képp kuy yëngu si wàllu média dangaa war a am autorisation état bu Sénégal te loole nag mën nañ ni presse bi nekk si biir Sénégal gii ñu si bëree bëri amuñu lu mel te loole nag mën nañ ne CNRA kaful si benn yoon foofu si loole nag dafa joxe benn télé boo xamante ni mën nañ ne guddul benn yoon ndax fanweeri fan képp la may ñi nga xamante ñooy taskatu xibaar yooyee képp ku sa organe amul kayit mën nañ ni dinañ ko tëj yéenekaay bii di yor nag feelu ko sa wet ga nekkul lii kay nag mooy tong dëgg li nga xamante moo di état bu Sénégal ak ñi nga xamante ñoo di ñuy yëngu si wàllum presse bi ñi nga xamante moom lañ daan woo aide à la presse lañ daan def nii nag mën nañ ne moo daan tong xaalisu askan bi dëgg nag ndax li nga xamante moom lañ daan def aide à la presse bi dañ ko joxe li nga xamante moo di yéen ay couleur di def li nga xamante moo di kumbaam ndey ak kumbaamul ndey si wàllum presse boobee te loole ñu daan def nag du dëgg du yoon yéenekaay bi di wax ne mën nañ ne nag respecté wuñ benn yoon décret bi nga xamante moom la ñuy wax numéro 2021 yéenekaay bi di wax ne gis nañ xaalis boo xamante ni nag bu takkoo takku la boo xamante ni génne nañ ko jox ko si yenn média te yooyu nag mën nañ ni kenn xamul leen te mën nañ ni sax nekkuñ si milieu média bi te loolee nag état bi war na ko lijjanti ak ñan lañ ko jox ndax nag bu fekkee ne nag maanaam kuréel yi nga xamante ñoo nekk si wàllum taskati xibaar ñoom ñooñee nag ñoo amul si aide à la presse bi ñuy jël xaalis bi nag di ko jox ñeneen ñoo xamante ni xamuñ leen sax si milieu bi yéenekaay bi ne kay am na kuréel yu bëri yoo xamante ni ñu ngi yoon si presse bi de ñooñee nag mën nañ ne meruñ benn yoon si li nga xamante moo di aide à la presse yéenekaay bii di l'Observateur nee na bi amee ku kontaan kay ku bég du kenn ku dul ki nga xamante moo di président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xamante ni demoon si dëkk bu sell boobu di Touba seetoon ki nga xamante moo di xalifa général de Mouride mu ñaanal ko daal di kontaan si moom bu baax a baax yéenekaay bi ne président kay dafa daanu ndax nag dem na daal ba dige yoo xamante ni yu neex a neex la si ñi nga xamante ñoo dëkkee si dëkk bu sell boobu di Touba di leen wax ne nag mën nañ ne maanaam wàllum ndoxe Touba mii nag nañ ci fexe def la tout nag ba daal di ndox mi daal di saafara si na mu gën a gaawee lay solution nag du lenn lu dul mooy autorité de l'eau bi nga xamante ni mën nañ ne si seen projet yi la bokk président daal di dalal xel waa Touba ak sëñ bi bu baax a baax na leen nag da ngeen xam ne problème bu jafe-jafe ndoxu Touba mii dinaa ko régler ci sama mandat bi nga xamante ni ci laa nekk nii mën nañ ne lu des suñuy diggante màggal gi bëriwul de ndax ñetti fan képp moo si des waaye am na ñoo xamante ni nag si dëkkee foofu si dëkk bu sell boobu di Touba seen kër yi nag ñu ngay tëmb si biir ndox bu baax a baax ndax ndoxum taw bi
yéenekaay bi kay ne ñeena ñuy xëppante ndox kay du kenn ku dul ki nga xamante ni wala ñenn ñu dul ñaari seex yi di Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Dieng mii nag nga xamante ni moo jiite woon ONAS moomee ginnaaw bi nga xamante ni wàcce nañ ko mu doon def conférence de presse yëkk si lu mel ni xamee ki nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye ne moom mii nag moo ko dàqalu ba noppi nag ak si yoo xamante ne nag yu doy war la te ba léegi nag mën nañ ne gisuñ benn yoon ñi nga xamante ñoo yëngu si wàllum justice daal di si def réaction société civile bi kay nee na maanaam ñoom ñii nag naam lu ñuy sawet daal mooy mbir mi na jaar yoon rek parce que ñun daal yoon la ñu bëgg te bëgg nañ tamit mbir mi daal di leer suñu bopp ñu xam fan la dëgg gi féet Le Quotidien feelu ko sa wet ga ne bii kay mooy scandale bu njëkk ci gouvernement ki nga xamante nii nag moo di Ousmane Sonko ndax nag koo xamante ni yow mii nag da nga daan xeex li nga xamante ni moo di corruption tey jii nag ñu lay jiiñ corruption boo xamante ni bu kenn xamul nu mu toll ba noppi nga ne pataaral yooyu aussi yàbbi aussi yéenekaay bi ne lii kay nekkul gulet li nga xamante ni moo di si réew mi di Sénégal ndax na si jamono Abdoulaye Wade lii lu mel amoon na fi ak nga xamante ni moo di Mamadou Seck mi nga xamante ni moom lañ tumaaloon lu ni mel moom mii nag mën nañ si saa si la daal di tekki li nga xamante ni moo di ndombal tànkam dem jébbal boppam li nga xamante ni moo di justice te loole nag dafa waroon nekk jàngat si ki nga xamante ni moo fi nekk tey di ki nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye ak tuumaal bi nga xamante ni ñu ngi ko koy tuumaal te ku ko def nag du kenn ku dul ki nga xamante ni nag mooy directeur général ba woon di ki nga xamante ni moo di Cheikh Dieng La Tribune yéenekaay ne gars yi kay maanaam li nga xamante moom la ñuy wootee di jubal jubbanti gi nga xamante moom la ñuy wax nag mën nañ ne jamono ji nag mu ngi door a am solo nag ginnaaw bi ñu fi tuumaale ab jëwriñ si li nga xamante moo di seen gouvernement bi te jëwriñ jooje nag mën nañ ne yor ab ndoomal tànk loo xamante nii nag lu am solo la ñu tuumaal ko tuuma joo xamante nii nag mën nañ ne ju rëy la joo xamante ne ju ñu war a lijjanti la yéenekaay bi ne kay jubal jubbanti gi kay mën nañ ne mu ngi commencé xajam ndax budul fi nga xamante ni moo di sa ONAS nekk fi nga xamante ni moo di sa port autonome bu Dakar wala fi nga xamante ni moo di sa ministre de la commerce yéenekaay bi ne kay ñi njëkk gàddu coow di kay du kenn ñun ñu dul ñi nga xamante ni moo di Cheikh Tidiane Dièye Cheikh Dieng Waly Diouf Bodian ak nga xamante ni moo di Serigne Gueye Diop ñu ngi si coow loo xamante nii nag mën nañ ne bu ñu gaawal a jóg jubbanti ko mën nañ dina jëndil taas bu baax a baax gouvernement bi nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yéenekaay bi nag lii kay maanaam corps de contrôle yi maanaam ñoo si war a jug xar si seen i tànk tubay bay lii lépp daal di féetee bor dul cour des comptes di assemblée nationale wala justice bu Sénégal te coow lii nag mën nañ ne dafa lëndëmal bu baax xelu sénégalais yi te lii nag mën nañ ne sénégal yi dañoo bëgg mu leer nañ si seen i bopp Le Point Actu ne ku wax lii nag da nga wax la si des maanaam ku wax si li nga xamante moo di langue politique gii nag na nga si wax li nga xamante ni moo di attention te ngay sóoraale bu baax li nga xamante ni moo di ëllëg ndax démb ñu doon défendre président Macky Sall kenn déggatul leen kenn gisatul leen ndax dañu ne tekk karal garder seeni silence yéenekaay bi di wax nag mën nañ ne comprendre ma ban looy gis li nga xamante ni moo di seeni noppi te ñoom ñii nag mën nañ ne ñoo occupé woon bu baax a baax li nga xamante ni moo di espace politique bi ak défendre Macky Sall tey jii nag ñoo nu tekk karal yéenekaay bi dem sax bay lim li nga xamante ni moo di seeni tur ki nga xamante ni moo di Abdou Karim Fofana mu ngi ni tekki tekkaaral ki nga xamante ni moo di Thérèse Faye Diouf mu ngi ni tekki tekkaaral ki nga xamante ni moo di Pape Malick Ndour ñoom ñii nag mën nañ ne kenn déggatu leen fi nga xamante ni moo di si langue politique yi ana lan moo waral lu ni mel moom la journal bii nag xëy nag samp li nga xamante ni moo di ab laajam tontu leen ma mbokki internet si li nga xamante ni moo di si commentaire yi lan moo waral ñii nag daal di def tekkaaral si li nga xamante ni moo di langue politique yi bu ko defee ñu leen neen ñu xeen doog jàmm